بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه عن أبي العباس عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال لي يا غلام إني أعلمك كلمات احفظ الله يحفظك احفظ الله تجده تجاهك إذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك رفعت الأقلام وجفت الصحف. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. suñu darsu tey mooy xadiisu abdillahi ibni abbasin radiyallahu anhuma di xadiis bu am solo ci préparer gune, préparer xaleel pour mu mën a nekk élément bu positif bi nga xamee ni moom la islaam bëgg, nga xamee ni day jëriñ boppam jëriñ moroomu jaamam bi muy dundandool ci kaw suuf, waaye ci anam boo xamee ni bu yàlla subhaanahu wa taala di gërëm la tey ak ëllëg. moo tax dafa bokkoon ci aada yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li mu baaxoo di ko def, moo di daan teel a préparer xaleel balay majeur mu fexe def ci moom yàlla, def ci moom ngëm yàlla, def ci moom ragal yàlla, def ci moom yàlla fees bëtam, fees xolam, fees xelam, nga xamee ni amul kenn koo xamee ni dana ko yaakaar ku dul yàlla, walla kenn koo xamee ni dana wékk ci moom ay mbiram ku dul yàlla subhaanahu wa taala, ndax loolu dana yombalal nit ki dund gi muy dund ci kaw suuf, waaye dana tax ab xelam dal, waaye itam dana tax ngëm yàllaam mën a sell, ngëm yàllaam mën a wér. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan teel a préparé gune yi. Abdullah ibnu Abbas nettali ni kuntu xalfa nabiyi sallallahu alayhi wa sallam yawman, benn bis dama nekkoon ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam yonent bi tooge ma ci gannaaw li mu waroon. li ngay jëkk dégge foofu mooy war nañoo fexe ba occasion bu ñu am ak njaboot ci mën a wax ak ñoom, mën leen a préparer, mën a def ci ñoom yàlla, mën a def ci ñoom ngëm yàlla ak ragal yàlla, nañu profité ci occasion boobu balay rëcc. ndax nag verre bi boo ko feesalul ak ndox ngelaw ñëw fees ko. gune gi itam xelam dafa vide, dara nekk ci. bu fekkente ni nag yow jëkkantewoo pour def ca dara, bu génnee seytaane def ca leneen, mbedd mi def ca leneen, àndandoo yi def ca leneen, te mën naa doon loo xamee ni du gën ci xale bi ci dundu àddunaam, waaye itam du gën ci aveniru xale bi ëllëg, waaye du gën itam ci digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala. moo tax mu ni nekkoon naa bis ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa qaala lii yaa gulaam. foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nuy jàngal ni booy xamal gune da nga war a bàyyi xel ni gune ngay xamal, ndax kiy jàngal gune ak kiy jàngal mag bokkut. maanaam gune boo koy jàngal du ci doole nga koy jàngale,
du ci forcé nga koy jàngale du ci mettital nga koy jàngale waaye li ngay jëkk fexe mooy maanaam attirer li nga xamee ni mooy sentiment wu xale bi ba mu bëgg la ndax benn mag daan na wax naan ab fas sax boo ko bëggee ba mu xam ni bëgg nga ko foo jëm mu topp la kon waxatuma laag lu day naka doomu aadama moo tax gis nga yent bi li mu ko wax yaa gulaam yow xale bi inni uallimuka kalimaat maa ngi lay jàngal ay baat nga jànge foofu itam ni xale bi boo koy jàngal waroo jël ci moom ay waxtu yu bare walla nga jël leçon bu gudd walla wax ju bare ñëw jóor ko xale bi déedéet maanaam da ngay jël ay baat yu néew yoo xam ne boo ko waxee xelam dana ko dégg waaye dana ko mën a jàpp waaye itam du doon lu ëpp niveau xale bi ba muy gëlëm ci li nga koy jàngal mu ni ko maa ngi lay jàngal ay baat ihfadillaha yaxfaduk wattul yàlla subhanahu wa taala ci jëfe ay ndigalam bàyyi ay tereem yàlla wattu la ci defar sa àdduna defar sa àllaaxira kon ndekete doomu aadama bi noflaayam ci àdduna mbiram yépp baax mu noppalu ci àdduna mi ngi nekk ci topp yàlla subhanahu wa taala bàyyi ay tereem waaye ëllëg itam mu doon ku texe dugg aljanna mi ngi nekk ci def jëfe ndigalu borom bi subhanahu wa taala bàyyi ay tereem fa man ittabaca hudaaya fala yadillu wala yashqa wa man acrada can dikri fa inna lahu maciishatan danka wa naxshuruhu yawma alqiyaamati acma yàlla subhanahu wa taala nee na ku topp sama njub man yàlla doo gëlëm doo sonn waaye ku ko dëmmooyu sa àdduna dana xat dana metti te sa àllaaxira mooy gën a metti moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teel a def ci xale bi ni ko wattul yàlla ci jëfe ay ndigalam bàyyi ay tereem yàlla wattu la ci defar sa àdduna defar sa àllaaxira waaye ihfadillaha tajidhu tijaahak waaye na nga bàyyi xel yàlla subhanahu wa taala su ko defee fu mu la soxlaa fekk la fa yow saa yoo soxlaa yàlla subhanahu wa taala yàlla mën a intervenir ci sa kanam ci lu gaaw ihfadillaha tajidhu tijaahak ndax yàlla nee na wa ida sa'alaka ibaadi anni fa inni qarib ujibu da'wata daa'i ida da'aani falyastajibu lii walyuminu bi la'allahum yarshuduun yàlla subhanahu wa taala nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu la sama jaam yi laajee man yàlla fan laa ne nee leen ku leen jóge laa ku ma woo it ma wuyu ko waaye nañoo fexe itam ba man saa yu ma leen woowee su ma leen soxlaa nañu ma wuyu man yàlla subhanahu wa taala nañu ma gëm man yàlla su ko defee ma teg leen ci yoon wu jub woo xamee ni dañuy texe ci àdduna texe ci àllaaxira yàlla subhanahu wa taala ni man amila salihan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'maluun yàlla subhanahu wa taala ne na képp koo xamee ni gannaaw bi nga gëmee yàlla moo xam ngay góor wala mooy ngay jigéen da nga jëf-jëf ju baax ju dëppoog li yàlla subhanahu wa taala bëgg dëppoog njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daañu la dundal ci àdduna ji dund gu neex te bu àllaaxira boo ñëwee danañu la fay goo xamee ni moo gën a rafet la nga defoon ci àdduna waaye nag boo defee safaan bañ a bàyyi xel yàlla ci li nga xamee ni moom la la digal nga jëfe ko li mu la tere nga bàyyi ko
na la wóor ni itam loo gis ci xat-xat ci àdduna yaa ko teg sa bopp waaye bu àllaaxira itam loo gis bul yedd kull sa bopp wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum yàlla subhaanahu wa taala nee na lu leen dal ci musiba muy tey muy ëllëg yéen a ka fàggul seen bopp yàlla subhaanahu wa taala du tooñ jaama mukk wa ma rabbuka bi dhallaamin lil abid waaye jaam bi koñ ci boppam mooy ki nga xamee ni mooy tooñ boppam ci bàyyi ndigalu borom bi subhaanahu wa taala wala jëfe li nga xamee ni mooy ay tereem yàlla subhaanahu wa taala doomu aadama bi dañ ko war a teel a yee teel koo yar ci mu aj xolam ci yàlla moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni xale bi wa ida sa'alta fas'alillah ida sa'alta fas'alillah booy ñaanal yàlla subhaanahu wa taala am na mbir yoo xamee ni yàlla moo koy jaarale ci loxo yu doomu aadama yi naka tey nga sa dàll yàqu nga ñaan sa benn moroom ni ko defaral ma dàll bi loolu mbir la yoo xam ne yàlla moo koy jaarale ci biir nit ñi walla may ma ndox ma naan yooyu taxul ñuy wax waaye lu mel naka nga nekk ci tar-tar bëgg ku la xettali kenn mënu la cee xettali ku dul yàlla subhaanahu wa taala walla nga feebar bëgg wér yàlla subhaanahu wa taala nga mën a ñaan wér mu may la ko walla nga bëgg yàlla ubbi sa dënn dégg loola li nga xamee ni mooy téere bii di alquran kooku yàlla nga ko mën a ñaan mu defal la ko mbir yooyu yépp mbir la yoo xamee ni boo koy ñaan keneen ku dul yàlla te nga xam ni yàlla subhaanahu wa taala rek ko mën kon yaa ngi ñaan jaam bi loo xamee ni amu ko yàlla rek moo ko am su ko defee loolu la ñuy tudde bokkaale yàlla subhaanahu wa taala alladi xalaqani fa huwa yahdin walladi huwa yut'imuni wa yasqin wa ida maridtu fa huwa yushfin maanaam bu ma yàlla moo ma mën a jubal moom rek laay sàkku ci moom mu jubal ma yàlla mooy ki nga xamee ni bu ma ñàkkee moo ma mën a jox yàlla mooy ki nga xamee ni bu ma soxlaa ndox mu war a wàcc kaw asamaan yàlla moom ko mën a jox bu ma feebaree fa huwa yashfini moom mooy ki may saafara teyit walladi atma'u an yaghfira li xati'ati yawma ddin mooy ki nga xam ni moom laa jàpp ni ëllëg moo ma mën a jéggal samay bàkkaar tàbbal ma aljanna kon mu doon ay mbir yoo xamee ni yàlla subhaanahu wa taala rek moo ko mën boo ko ñaanee keneen ku dul yàlla yaa ngi bokkaale ak yàlla ndax bokkaale mooy ñu ni la fii xool fi kenn kese walla jàpp fi kenn kese saa yoo gisee ni yaa ngi fii xool ñaar ak ñett walla nga jàpp fa ñaar ak ñett yaa ngi bokkaale ak yàlla subhaanahu wa taala yal nañ ci yàlla musal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni xale bi wa ida staanta fastain billah booy sàkku ndimbal na nga ko sàkku ci yàlla subhaanahu wa taala jaam bi bis bu nekk mi ngi naan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yàlla yow rek la ñuy jaamu yow rek la ñuy sàkku sa ndimbal te bu feebaree walla nattu dal ko balay xalaat yàlla ma ngay xalaat ay maaman ma ngay xalaat ay buxaaba ma ngay dem ci ñoo xamee ni la muy sàkku ci ñoom amuñu ko mënuñu ko su ko defee la mu doon jàng ci julli gu ne di ko jàng nangam yoon te mooy yàlla yow rek la ñuy sàkku sa ndimbal wuute na ak li nga xamee ni moom lay jëf moo tax loolu dañ ci war a teel a yee xale bi mu ni ko waalam ann al ummata law ijtamaat ala an yanfauuka bi shay xamal ni xeet wi yépp bu ñu dajaloo woon pour jëriñ la ci dara lam yanfauuka illa bi cheyin qad katabahu llahu lak
duñu la mën a jëriñ ci dara lu dul loo xam ni yàlla subhanahu wa taala bindaloon na la ko ni lii dana egsi ci yow waaye wa in ijtamau ala an yadurruuka bi shay bu ñu dajaloo woon itam pour bëgg laa jëriñ ci dara lam yadurruuka illa bi shayin qad katabahu allahu alayk duñu la mën a lor ci dara lu dul loo xamee ni yàlla subhanahu wa taala bindoon na ni lii day dana dal ci sa kaw wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lah wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlih yàlla subhanahu wa taala nee na bu la bëggalee dara mu dal la ci loo xamee ni nattu la wala musiba la amul kenn ku la ko mën a xàjjal ku dul moom waaye bu la nammalee ak yiw amul kenn ku mën a delloo yiw googu ba du egsi ci yow ku dul moom yàlla subhanahu wa taala te loolu nag doomu aadama bi daf koo war a gëm waaye jëfe ko yàlla subhanahu wa taala dafa doon buur boo xamee ni buur bu fiir la bëgg li mu moom yàlla subhanahu wa taala nga jox ko ba mu mat sëkk te doo ko bokkaale kenn nga jàpp ni njëriñ ak loraange ci yàlla dong lay jóge du jóge ci keneen ku dul ci borom bi subhanahu wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëje xadis bi nag jumla bu am solo mooy ni ka rufiatil aqlaam wa jaffati suhuf yàlla la mu doon bind na ko ba noppi ba yëkkati ay xalimaam te it fa mu ko bind wow na maanaam yàlla subhanahu wa taala lii di xew yépp lu yàlla bind la ba noppi waaye da koy feeñal rek kulla yawmin huwa fi sha'n maanaam yàlla day feeñal rek waaye yàlla subhanahu wa taala noppi na démb waaye nag foofu doomu aadama bi mën na ni kon day jaratul boog may ñaan yàlla gudd fan comme yàlla pare na jaratul may ñaan yàlla alal ndax yàlla pare na jaratul may sabablu ñu ni ko déet yàlla subhanahu wa taala bi mu defee loolu ba pare nee na yamxu llahu ma yashaau wa yuthbit loolu mu bind moom yàlla ba mu noppi lu ko ca neex moom yàlla subhanahu wa taala mën na ko far lu ko ca neex mën na ko ca bàyyi kon nag booy ñaan yàlla danga koy ñaan la mu la bindaloon ci yiw na ko saxal waaye la mu la bindaloon ci safaan nga ñaan yàlla mu faral la ko kon loolu du dàqonte ak li nga xamee ni moo di ragal yàlla subhanahu wa taala mbokk yi xadis boobu xadis bu am solo la xadis la boo xamee ni war nañ koy teel a jàngal xale yi waaye ci façon bi ko yonent bi di jàngalee mooy am ñeewant ci xale bi waaye jox ko ay wax yu am solo waaye yu gàtt waaye fexe ba ak xolam ak xelam yépp ci yàlla subhanahu wa taala waaye xamal ko ni ko diine yàlla ji dey ku ko sànk rek yàlla subhanahu wa taala sànk la waaye ku wattul yàlla diineem ji rek yàlla subhanahu wa taala wattu la waaye xamal ko nag ni ko doomu aadama bi saa yu aajo woowee saa yu nekkee ci jafe-jafe saa yu nekkee ci tiis ki mu war a dimbali ko mooy borom bi subhanahu wa taala ñaan ko mu dimbali ko xamal ko ni ka nag warul ragal kudul yàlla subhanahu wa taala ndax doomu aadama yi mënuñu laa teg dara lu dul lu yàlla dogaloon ni dana la dal waaye mënuñu laa jëriñ dara lu dul lu yàlla dogaloon ni lii dana egsi ci yow yooyu yépp lu ñu war a teel a dugal ci xelu xale bi la waaye itam xamal ko ni ko doomu aadama bi toujours dafa war a aj yaakaaram ci yàlla subhanahu wa taala bañ ko aj ci benn mbindaafooni xam ni itam yàlla subhanahu wa taala li muy bind na ko ba pare
lu ko ca neex nag mu saxal ko, lu ko ca neex mu dindi ko moom yàlla subhanahu wa taala. hada wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.